audience spéciale rek spécial bi dina nekk lu nga xamante ne lu xaw a jaaxal nit ñi mais li ñuy woowee spécial dafay nekk lu nga xamante ne dafay impacter ci enrôlement bi et non pas ci procédure bi ci ni nga xamante ne noonu la procès bi di déroulé woo chaque fois bu ñu waxee audience spéciale ñaar moom mooy tax ñu koy wax benn dafay nekk lu nga xamante ne dañ koy programmer ci calendrier bu nga xamante ne du calendrier normal bu tribunal correctionnel wala mu nekk jour bu nga xamante ne mbir moom rek la ñuy évoquer di ko juger moom kese tey ji boo xoolee dañ ko renvoyer au 30 mars le 30 mars c'est un jeudi donc ci calendrier normal tribunal correctionnel parce que tribunal correctionnel day am les mardis et les jeudis donc du doon lu nga xamante ne dafa génn ci calendrier bi mais donc li ngay mun comprendre moo di jour bi nga xamante ne le 30 mars mennum affaire boobu la ñuy jël ñu évoquer ko juger ko d'habitude tribunal correctionnel ay dossiers yu bëri la dañuy enrôler ay dossiers yu bëri léegi bu ñu enrôler ay dossiers yu bëri buñ koy évoquer avocat bi nga xamante ne moom moo gën a ancien moom mooy ñëw woo benn dossier ñu rëccil ko dossier bi ab daal di koy juger mais fekkee ne audience spéciale la benn dossier la ñuy enrôler donc comme affaire Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dañ ko renvoyer au 30 ci audience spéciale nañu mën a comprendre que ni jour boobu affaire boobu rek la ñuy juger bu ko defee débat d'audience bi mën a am ki nga xamante mooy procureur daal di mën a jóg par exemple def réquisitoire avocat yi également am le temps nécessaire pour def seen plaidoirie yi parce que gis nañu par exemple avocat yi bari nañ te avocat yu yëpp ku nekk bu waree jël parole ça va durer ça va prendre beaucoup de temps pour éviter des désagréments ci ñeneen ñu nga xamante ne dañ fa am ay dossiers ñu war leen a juger ñoom tamit ñu ñëw toog foofu di xaar pour que dossier boobu ñu vidé ko moom moo tax ñu ne léegi dañuy def audience spéciale bu nga xamante ne yeneen dossiers yëpp dañ leen di renvoyer à une autre date léegi du ñu évoquer lu dul dossier bi nga xamante ne moom mooy dossier Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang beneen bu nga xamante ne mën na am également ci audience spéciale mooy composition tribunal composition habituelle bi sax mën na soppeeku parce que dañuy gis nañ ko ci affaire Khalifa Sall bi mu amee affaire Khalifa Sall bi mu ñëwee deuxième chambre correctionnelle moom moo yoroon dossier bi dans un premier temps le juge Maguette Diop moo nekkoon nga xamante ne moom moo yoroon dossier bi mais bi ñu demee ba nga xam ne dañ ko renvoyé en audience spéciale Maguette Diop boobu nga xamante dafa nekkoon président dafa mujj wëlbatiku nekk assesseur Malick Lamotte moom lañ jël pour mu juger l'affaire ce qui fait que tey jii nga xamante ne pëccoxoo am na ci affaire Ousmane Sonko ñu naan dañuy récuser juge bi wala duñ ko récuser bu ñu defee audience spéciale président bi nga xamante ne moom mooy président du tribunal de grande instance mooy tribunal régional ci boppam moom am na possibilité moom su boppam mu ñëw jël audience bi juge bi nga xamante ne moom moo fa nekkoon ñu koy récuser soit ñu jël ko mu nekk assesseur wala sax ñu génne ko ci composition bi remplacer ko par feneen loolu yëpp am na possibilité yu nga xamante ne mën na am ci audience spéciale waaw ci parquet bi xam nga parquet moom la plupart kenn mënu leen récuser et dañuy wax ne par exemple le parquet est indivisible donc kii mën na yéeg tey suba mu am empêchement ñu jël beneen procureur wala benn substitut remplacer ko boobu ça pose pas de problème ndax caractère spécial bi tam daaw min mooy ay nit ñi mën nañoo ñëw fekkee ko wala waaw foofu également tey jii boo xoolee par exemple les dispositions de l'article 388 bu code de procédure pénale daf ne audience pénale dafa war a nekk lu nga xamante ne lu public la et contradictoire donc tey nit ñi am nañ possibilité ñëw fekke ko mais article boobu daf cee teg ne su fekkee ne juge bi ci boppam ki nga xamante ne moom mooy présider audience le président du tribunal dafa jàpp que ne publicité boobu le fait que nit ñi fekkee ko dafay nekk nga xamante ne c'est dangereux pour l'ordre public dafa dangereux pour les bonnes mœurs également mën na ordonner le huis clos loolu article boobu wax donc nit ñi am nañ possibilité dem mais moom bu jugé que ni le fait que nit ñi teewee foofu nekk na lu nga xamante ne mën na troubler ordre public wala nekk lu nga xamante ne baaxu ci les mœurs et consorts mën na ordonner li nga xamante ne moom mooy huis clos à partir de ce moment là ñi nga xamante ne ñoo ko waroon fekkee duñ ko mun fekkee dinañu mën a juger mais bu demee ba war a rendre verdict am boobaa dafay permettre nit ñi ñu daal di ñëw mu daal di lire li nga xamante ne moom mooy verdict am ñëpp fekk ko mën a témoigner que ne jugement bi nga xamante am na lii mooy li nga xamante moom mooy dogal tribunal bi. alors article 380. nga baal ma rek Marcel ñu ngi wax tamit ci possibilité ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ak wér-gu-yaramam ñu évacuer ko génn ko ngir mu dem faju ji audience spéciale bi c'est le 30 mars dans 10 jours bu fekkente ni nangul nañ ko loolu ñu génne ko dem mu faju ji léegi nan la ñuy def dañ koy renvoyer waat. parce que loolu également ba léegi ñu ngi ci possibilité yi. boo jëlee article 389 bu code de procédure pénale daf ne bu fekkee ni le dossier est en état d'être jugé. loolu la wax mën nañ am ba 3 renvois. D'accord.
su fekkee ne le dossier est en état d'être jugé bu ñu nee en état d'être jugé nag mooy partie prenante yëpp nekk nañu ils sont dans les conditions pour que procès bi mën a am su fekkee ne ki nga xamante ne dafa nekk moom dañ ko war a jugé te nekkul dans les conditions pour que ñu jugé ko mooy feebar na am na cas de force majeure bu nga xamante ne que dans tous les cas mënul ñëw motif de renvoi la donc tey jii même bu xob fekkoon ne par exemple Ousmane Sonko nekk na ko xamante il jouit de toutes ses facultés nekk na ko amul benn problème ñaari renvoi moo amagum dossier bi ñaari renvoi moom moo amagum donc ce qui fait que su fekkee ne jàpp nañ par les dispositions de l'article 380 ba léegi ni am na possibilité def beneen renvoi article boobu daf ne bu demee ba nga xamante ñetti renvoi yooyu dafa am il faut impérativement obligatoirement ñu juger affaire boobu donc ce qui fait que même bu fekkee ne dañ ne audience spéciale la ñuy def le 30 su fekkee ne les conditions ne sont pas véritablement réunies pour que audience boobu am il y a toujours une possibilité def beneen renvoi bu nga xamante ne mooy def les trois Bourgi ñëw tribunal ci civière wala moom moo sàkkuwul woon incapacité pour ñëw teewe ko non boobu c'est le juge qui l'avait ordonné parce que booba audience créée la woon parce que déjà la CREI c'est une juridiction spéciale donc en tant que juridiction spéciale dafay nekk lu nga xamante ne ces jugements audience spéciale lay doon donc boobu nga xamante ne war nañ ñëw war a juger Karim Wade ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon ses co-accusés y compris Bibo Bourgi dañ jàppoon ni Bibo Bourgi n'était pas en état de participer ci procès bi mais juge bi nga xamante moom impérieux moom dafa jàpp que ni sa présence est obligatoire sa présence est nécessaire pour la manifestation de la vérité à partir de ce moment-là moom si boppam moo suspendoon audience bi daal def mandat d'amener nañ ko dem jëlee ñu indi ko même bu fekkee ne su civière na ñëw avec ses médecins et consorts ñu ñëw tribunal bu constaté que effectivement ndax il est en état de participer bi mu ñëwee foofu dañ ne waa nañ ko bàyyi mu fekkee te effectivement c'est comme ça que ça s'est passé. Parlant d'obligation dégg naa ci ñenn ñoo xamante ne ce sont des juristes ne leen il n'est pas obligé moom Sonko mu bokk ci sax audience spéciale boobu noonu est-ce que déjà c'est le cas est-ce qu'il y a possibilité de jugement par contumace mën a am par exemple. waaw déjà jugement par contumace si foofu mënuñu ko wax parce que contumace si affaire crime lañ koy wax. D'accord. Donc fii jugement par défaut la ñuy wax moom mooy le terme adéquat. waaw le terme approprié. beneen bi mooy Ousmane Sonko n'est en aucun cas obligé de venir participer mais bu fekkee ne par exemple ñëwul c'est à ses risques et périls ak bu fekkee moom convoqué nañ ko régulièrement jox nañ ko citation ne ko jour sangam dañuy évoquer dossier bi nga xamante ne dafay concerner parce que yow yaay prévenu yow yaay ki nga xam ne ñu lay accuser su teewee juge bi juge ko parce que teew na bu boobaa avocat mi si boppam sax am nañ droit à la parole défendre ko xam nga ñu poser ko ay questions mu répondre avocat yi daal di ñëw poser ay questions après def seen plaidoirie défendre ko su fekkee ne ñëwul nga xamante ne juge bi jàpp nañ par exemple amul lenn lu nga xamante moom moo ko teree ñëw moom moo ñëwul parce que coobare boppam la à partir de ce moment là le juge dafa war a constater le défaut le fait que ñëwul ñu constater ko ci plumitif d'audience bi à partir de ce moment là ñu juger ko par défaut le jugement par défaut conséquence bi moom mooy la plupart une condamnation automatique parce que dañuy estimer que ni la personne ci boppam moom moo jàpp ni warul ñëw et par conséquent lépp lu nga xamante ne des conséquences juridiques le juge bi da koy tiré moo di da koy condamné maintenant nag après moom mën na def opposition par rapport à la condamnation bi nga xamante ne am na ci moom loolu beneen procédure bu nga xamante ne dafay am donc mën nañ ko jugé waat ci affaire boobu. Maintenant sur sa santé gis nañ ni moom il est sous contrôle judiciaire dans un autre dossier mooy bu Sweet Beauté bi. bi aussi nee na am na lu ñu ko xëpp ba enquête sax ñu ngi ko ci mën a jëm ci justement mi ngi fële ca hôpital. ci yan anam parce que gis nañ Pastef di sàkku déjà ñu bàyyi ko mu dem bitim réew mu faju ci yan anam la attekat mën a sukkandiku ak kan mooy jël boobu dogal ngir bàyyi ko quand même ñu évacuer ko. waaw parce que fi mu doon nii dañ ne si affaire Ousmane Sonko dañ nekk ci benn situation bu inédite situation bu nga xam ne dañu am benn genre vide juridique vide juridique boobu moom mooy lan Ousmane Sonko ki nga xamante ne moom moo ko inculpé woon c'était le doyen des juges dossier bi fi mu toll nii nekkatul ci loxo doyen des juges parce que doyen des juges ma ko inculpé woon dem na ba nga xam ne pare na liggéeyam def na ordonnance de renvoi au niveau de la juridiction de jugement muy chambre criminelle à partir de ce moment là dossier bi génn na ci loxo moom moo ko placé woon sous contrôle judiciaire tey jii normalement bu fekkoon moom moo yoroon dossier bi Ousmane Sonko bu fekkee dafa war a dem extérieur
parce que confisqué nañ passeport et consort dañu waroon def benn requête bu nga xamante ne pour demander à ce que ñu restituer ko passeport pour que mu dem voyager pour que muy évacuation sanitaire et bu boobaa dafay nekk lu nga xamante ne day am un dossier médical bu nga xamante ne dañ koy déposer pour justifier li nga xamante ne moom mooy wane par exemple que dañ ko dafa war a dem na laa koy wax sax dem faju ji à l'extérieur noonu la waroon a demee maintenant bu fekkee ne par exemple juge d'instruction bi nekk na koo xamante ne moom dossier bi nekkatul ci loxoom ça veut dire bu nekkul ci loxoom mi ngi ci chambre criminelle donc à partir de ce moment là booy def demande boobu yaa ngi koy defi ca chambre criminelle mais le problème fondamental c'est que aujourd'hui waa Ousmane Sonko dañuy contester procédure bi jusqu'à présent ñoom reconnaître ñu li nga xamante ne moom mooy chambre criminelle bi nga xamante ne dañ ko war a juger def nañu requête bu nga xamante ne actuellement ni mi ngi au niveau de la Cour suprême pour que ñu statuer sur le fait que dañ leen renvoyer devant la juridiction de jugement à partir de ce moment là yow bu fekkee ne yaa ngi def requête fan nga koy déposer mënuloo ko déposer ci juge d'instruction bi parce que juge d'instruction bi yoratul dossier bi mënoo ko déposer ci chambre criminelle parce que chambre criminelle boobu yow su bopp yaa ngi koy contesté ba def ay recours donc c'est une situation bu nga xam ne ça va être compliqué te pour que évacuation sanitaire mën a am il faut impérativement benn juge bu nga xamante ne moom moo yor dossier bi mën a joxe kayit bu nga xamante ne pour que nga war a dem parce que yow nekk nga bu nga xamante ne déjà liberté bi nga xamante ne merci Clédor Ly am na ko pour par exemple génn dem fu ko ne yow liberté boobu amuloo ko parce que tu as été inculpé et placé sous contrôle judiciaire et jusqu'à présent il y a pas encore un document bu nga xamante ne moo lay war ne contrôle judiciaire bi nga xamante ne teg woon na ci kaw wàcc na loolu mooy problème fondamental bi nga xamante ne moom moo am ci dossier présentement. te dogal boobu war a jógee ci juge bi ban kayit moo ko war a jiitu ci jamono ji parce que ñu ngi naan il faut ñu génne benn kayit wala benn médecin taxaw wax ni effectivement moom laa lay wax c'est-à-dire que yow booy def jafe-jafeem ci wér-gu-yaram dafa aaju ñu jox ko passeport am ngir mu génn. waaw parce que yow booy def demande bi da ngay def demande que ni dañ ko war def évacuation sanitaire mais évacuation sanitaire dafay am un dossier médical bu koy accompagner. sur la base d'un dossier médical dafa mel ni comme par exemple nit ki tey ñu yóbbuloon ko prison nga jàpp ne par exemple moom feebar na feebar bu nga xamante ne rigueur carcérale bi xam nga nekk na lu nga xamante ne dëppoowul ak situation sanitaire am da ngay déposer un dossier médical ñu mun ko libérer pour raison sanitaire c'est arrivé à plusieurs reprises am na ay nit ñu nga xamante ne loolu dana leen Cheikh Béthio Thioune yàlla na ko yàlla yërëm ba nga xamante ne amoon na problème ci affaire yu nga xamante ne mi ngi concerné woon Médinatoul Salam bañ ko waree évacuer mu war a dem extérieur dossier médical lañ déposé au niveau du juge le juge avait apprécié sur la base du dossier médical et permettre ko moom mu dem faju ji à l'extérieur donc chaque fois bu fekkee ne yaa ngi demande par exemple benn évacuation sanitaire quelqu'un bu nga xamante ne tu es détenu wala quelqu'un bu nga xamante nga am un dossier en justice en cours il faut que si demande boobu nga xam ne da nga koy déposer mu amaale un dossier médical bu nga xam mooy permettre au juge d'apprécier pour voir exactement ndax argument yi nga xamante ne joxe nga ko c'est des arguments yu nga xamante ne plausible même boo ko ñëwoon déposer également moom code de procédure permettre na ko bu fekkee ne am na benn doute bu nga xam ne daf koy émettre par rapport ak argument yi nga joxe mu def contre expertise pour voir effectivement ndax li nga wax ne moom nga feebar moom moo la dal et l'autre chose également c'est que boo demee ba nga xam def nga dossier médical moom mu jàpp ne par exemple lii ñu wax ne par exemple moom moo la feebar am na ay structures sanitaires yu nga xamante ne mën nañ koo faj fii ci Sénégal la plupart dafa nekk lu nga xamante ne da koy neenal il faut dafay nekk loo xamante ne feebar bu nga xamante ne amul benn structure médicale appropriée au Sénégal bi nga xamante ne mën na koo faj pour que ñu mën a justifier li nga xamante ne moom mooy une évacuation sanitaire pour quelqu'un bu nga xamante ne da nga nekk sous contrôle judiciaire. beneen bi tamit ci même dossier dafa am ay conditions yoo xamante ni moom nga war a remplir wala juge bi tere la ko pour le cas Sonko dañ ko tere mu génn réew mi wala. waaw pour le cas Ousmane Sonko contrôle bi li tax li ñu jëloon passeport am loolu la c'est-à-dire que dañ lay interdire nga sortir du territoire national deuxième dañ lay obliger par moment nga ñëw émarger soit tous les 15 jours wala tous les mois nga ñëw par exemple daal di signer un document pour wane ne yaa ngi ci territoire national bi et beneen également dañ lay obliger dossier bi nga xamante moo taxul ñu inculpé la nga waxatee donc la plupart contrôle judiciaire bu ñu koy def dafay am kayit muy àndal du ñu ñëw rek ne la place nañ la sous contrôle judiciaire dafa am une ordonnance ci ordonnance boobu lañ lay wax ne yow Daouda Mine mii nag inculpé nañ leen mais léegi lii lañ gàll sa kaw lii ak lii mooy obligation yi nga xam ne dafa tegu sa kaw donc nag comme ni ma waxee la fois dernière que Ousmane Sonko la nga xamante ne dañ ko tegal comme ay conditions
mën nañ inculper keneen place ko sous contrôle judiciaire duñ ko teg les mêmes conditions parce que ku ci nekk ak conditions yi nga xamante ne juge bi moom mooy apprécier en fonction de ta personnalité ne la lii laay teg sa kaw lii laay teg sa kaw lii laay teg sa kaw donc di nga gis ñaari nit wala ñett nit ñu nga xam dañ leen placer sous contrôle judiciaire mais duñ leen teg les mêmes choses mais habituellement li nga xamante ne dañ koy gis ci contrôle judiciaire mooy dañ lay interdire nga sortir du territoire national parce que juge bi daf la war a mettre am à sa disposition heure bu mu la soxlaa mun la jot la deuxième chose dañ lay choisir la date wala nombre de jours yu nga xamante ne 15 jours wala un mois bu nga xamante ne da nga war a ñëw émarger et la troisième chose également dañ lay interdire la nga xamante ne la inculpé nga mun ci wax en public mooy habituellement li nga xam ne dañ koy gis ci contrôle judiciaire. donc même bu ñu jëloon dogal tey ci may ko pour mu dem faju ji kon juge bi mën na par exemple taxaw ne tëdd ko li mu fan bi la ko may wala loolu tamit c'est à l'appréciation du médecin voilà. bien sûr bu fekkee ne par exemple dañ koy may pour que mu dem faju ji et consort c'est en fonction du dossier médical parce que lu ci bëri le juge dafay am possibilité la ñuy woowee réquisition à personne qualifiée c'est-à-dire que moom il n'est pas un homme de l'art bu ñëwee par exemple lu ci bëri da ngay gis ne par exemple un juge dafay lëkkaloo chaque fois ak ordre des médecins en ce qui concerne ces dossiers médicaux là bu ñëwee par exemple ñu jox ko dossier mun na ko jox li nga xamante moom mooy ordre des médecins ñëw na ko léegi nag utal par exemple benn médecin pour que mu xoolal ko defal ko expertise wala ay consort on a vu des dossiers yu nga xamante ne ordre des médecins en personne ñoom ñooy désigner benn expert médical bu nga xamante moom mooy dem mu seet même dans l'affaire Cheikh Béthio Thioune amoon na ci léegi nag médecins yooyu ñoom ñooy joxe à titre indicatif maanaam médecins yooyu ñooy joxe à titre indicatif jox juge bi ne ne waa ok mun nga ko bàyyi mu dem mais jàpp nañu par exemple un mois wala ñaari weer wala ñetti weer nekk na lu nga xamante ne li na doy en fonction moom de l'expertise bi nga xamante ne médecins yi def nañ ko le juge va se baser sur ça pour jox ko li nga xamante ne moom mooy sortie bi mais également wax ko par exemple sangam wala jour sangam dinañ def audience bi en espérant que ci diggante bi dina fekk mu wér ba dellu si waat. D'accord merci beaucoup Daouda Mine ci jàngat bi am na solo jërëjëf merci. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné. Boule Fat et abonné.